président directeur général remercier waale tout le personnel de Wely donc il y a derrière toute une équipe ci glace bi ak ci jus bi ñoom ñëpp ñu ngi góorgóorlu pour vraiment joxe ay produits yu mucc ay donc produits yi ñu ngi koy defaree fii ci Sénégal amul dara luñ ci importé que ce soit jus bi ngeen doon naan ak am na ay aussi ay crème glacée ñëwul dina ñëw ci yeneen événement yi mais lépp biir Sodida fii lañ koy defaree donc je pense que suñu autorités yi bu fekkee ñu ngi ñuy seetaan maa ngi leen di lancer un appel que am na ay sénégalais yu fi monté ay business yuy def production locale di employé ay sénégalais yu bëri nañu jàppale ci importation yi dinañ jàppale bu baax li ñu naan problème mu emploi donc loolu moo nekkoon nuyoo bi bàyyi di remercier waat encore ñëpp di remercier presse bi aussi gisoon nañ barki démb ba ñu ñëwee signature bu fële site Balla Gaye usine ba di leen nuyu bu baax a baax di rafetlu seen taxawaay Modou Mbaye fàtte naa la sax waroon naa la nuyu. ñoo far gis naa liggéey bu am solo bi nga def ci làmb. di la wax aussi ñun ndeke dañ doon sànni suñu xaalis rek ndeke affaire bi làmb la. làmb jëkkaloo. affaire bi làmb ndeke affaire bi làmb la. ñoo lay jaay ba nga jaral ñun. gis naa loolu. gis naa loolu. kontaan nañ ci yow bu baax a baax. merci man maa leen gën a bëgg. na Wely dana accompagner lutteurs yëpp ku ci nekk danañ la fekk sa kër indi la ay pagu jus la Wely nga mën a ànd ak say supporters dem arène nationale. waaw. leneen li aussi juste pour finir sànq dégg naa am benn mbëru Grand Yoff Pape Bari la tudd je pense lancé na un appel tudd na sama PDG ma waxoon nag woo ko ab góor te diggante Grand Yoff ak Solida soriwul donc ñëwal doxantu foofu rek incha allah dina si jàpp bu baax a baax merci. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Seydou incha allah merci. Mourou Mbaye. waaw bu mu dem xaaral. gis nga mu toog ne déglu la. bu ñu waaxu sponsor yi. ñun Grand Yoff on en a besoin surtout la jeunesse de Grand Yoff yaa ngi comprendre. waaw jeunesse su Grand Yoff dañ leen a seetaan de trop ci lépp. looloo tax xam nga yéen da ngeen war a ñëw jàppale Grand Yoff parce que seen produit yëpp Grand Yoff lay jaree produit boo mënta gis amul benn bailleur boo xam ni agence am nekkul Grand Yoff kon de grâce ñëw leen ngeen jàppale jeunesse bi ci liggéey ak ci lépp rawatina jeune bi nga xamante ni jeunesse su Grand Yoff bi nga xamante ni ñu ngi bëgg a làmb te jeunesse su Grand Yoff bëgg nañ avancer bëgg nañ lu baax mais ñëw leen ngeen jàppale xoolal fii fi ñuy defee fii si sees fan la nekk Grand Yoff la nekk Xaadim macha allah électrogène am na solo Xaadim électrogène Grand Yoff la dëkk waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax moom kooku mooy Mamadou nit ku baax comprendre kon ñëw leen ngeen jàppale jeunesse su Grand Yoff parce que soxla nañu ko yeah jaajëf ñu wax aca mbokk yi Baye Père Ray bismillah Baye lan ngay wax ci signature bi Sénégal kontaan nañu lan ngay wax sénégalais ak looy wax ci bisu le 12 billahi wallahi taala billahi nga dóor 100 mu dóor benn nga wàccu 100 mu dóor benn nga caa lu leer laa la wax yow aja Baye gis nga bii dafa encaissé bu ne gis nga bii amul bu ko jaaxal Lamine du rëy Lamine lamb du rëy Lamine na arbitre na prix ma wane leen xoolal pareegoo waa Fass nee nañ nga bàyyi daw entraînement ngay dem entraînement ji Fass nee nañu nga bàyyi daw entraînement di dem entraînement ji ñu ne parlement ne ma touche pas ñoo bokk ma laaluma la bu ma laal ñoo bokk école waaye bokk ñu classe Serigne Bamba su ma la yow na arbitre siffle rek man ku ma nawloo du ma la nawloo barki leeru alxuraan lamb du nganda Lamine de yaa ngi répété rek li ngay wax ni dama ko ñaan de grâce li ngay wax ni lamb du rëy Lamine li ngay wax ni de grâce ñi ma bëre ñoom sëñ bi ni nga bëre morom yëpp dañ leen a xaalal sa morom yëpp top bi la kenn xaalalu ko moom kese moo rombal boppam sa morom yëpp dañ la daan kan sa ban morom sa morom yi nga bëre dañ la daan exemple jox ma benn exemple dañ la defal affaire sa morom dañ la defal kan dama toog kan ñooñu 12 ans bokk école mais bokk la classe 12 ans ni laa bëre ak ñoom Sa Thiès kuy gi ñoo ma daan te 12 ans ba léegi ñeme ma jox revanche kenn ci ñoom parce que ku ma ci jël ma lekk la naa la dóor ba ray la dëgg bàyyi ba la dóor Baye Ndiaye yaakaar naa ne ñaari mbir defaat nañu signature la ilaha illallah
Bordeaux daa mel ni gis na boppam. fii la ci man. bàyyi ba le 12. doo dóor kenn. le 12 bul yooru. dëgg la sa bopp naa la dóor ba rey la. yow mënoo rey kenn. bàyyi ba le 12. yow dëgg la sa bopp rek. bul jël sa bopp bi di yuuru mel ni mu naan. waaw yow léegi la waroon nekk. waaw dama la yow léegi la waroon nekk. dama bëri wax waaye bëri nga wax tu parles trop. xam nga la moo tax ma jël combat bi. pour fermer ta grande gueule de merde. tu peux pas le fermer mon gars, tu es tout petit, tu es tout petit pour le fermer. Tu peux rien faire mon gars. Tu peux rien faire. Tu peux rien faire, je t'ai dit. D'abord là, tu peux rien faire, je t'ai dit. Tu peux rien faire, je t'ai dit. Bien. Écoutez pourquoi? Tu ne mérites pas. Wesh, tu ne mérites pas mon gars. Tu ne mérites pas. Tu ne mérites pas. Tu ne mérites pas. nga am affaire yoo jël. xam nga loo tax combat bi ma jël ko. barki Khalifa Malick. xam nga loo tax combat bi ma jël ko. moo gën a ngandal làmmiñ ci mbir yi. dama ko jël uniquement pour fermer sa grande gueule de merde. loolu la ma jël. Baye Ndiaye bisu la 12 jaay na boppam jaay nga bis bi Albourakh lan ngay wax waa Sénégal. Modou Mbaye maa ngi remercier téléspectateurs yëpp. ndeysaan amateurs yëpp. di remercier ñu ñëw ci face à face bi ñëpp. aja Baye. maa ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. maa ngi gërëm Abdoul Aziz Ala Ndiaye comme ni ma ko waxee woon sànq. suma patron suma sëriñ suma xarit maa ngi koy sant di ko gërëm muy Abdoul Aziz Ala Ndiaye ngërëm bu amul ab di gërëm sunu papa Basirou Babou bu baax a baax ak sunu mag Diaw ak suma mbokk promoteur yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm kontaan naa ci yéen bu baax ku ci mel ni Assane Ndiaye Fallou Ndiaye Jamaïcain Kanji production ñoom ñi fi nekk ñëpp waaw di gërëm ak góorandooyu président amateur yi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant moo di leen gërëm di gërëm président CNG Malick Ngom ak équipe bi mu àndal yëpp. maa ngi koy sant bu baax ñu fi yabal ñëw nañ ci jàmm muy caam ñu ngi koy gërëm bu baax ak Thioune l'infatigable xam ni mooy gérer sécurité bi di gërëm gendarmerie nationale di ko jaaral rek ci turu lieutenant Diouf maa ngi koy sant bu baax ak équipe bi mu fi àndal yëpp di wax ni kontaan nañ bu baax a baax di gërëm presse bi nag bu baax di leen jégaluwaat ci yàggaay bi ak taxawaay bi. sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen Modou du gërëm. waaw nga ni di gërëm mbëri fi ñëw ñëpp nag. mbëri awma seen fay. parce que lu tax respecté nañ seen contrat. respecté nañ lépp. ay mbëri professionnel lañu. maa ngi leen di remercier ak seen staff ñi fi ñëw ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous nag. le 12 incha allah arène nationale face à face Balla Gaye 2 Siteu Ama Baldé Franc Liss Ndiago Lac Rose ak Gris Bordeaux Zarko aywa ñu jox leen kàddu gi. yàggali sa yoon nekk si combat boobu dégg si yow lay meeri yow dafay nga lamb waaw li ñuy tàggoo rek xam nga mooy lan. lamb dafa ànd ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi jàpp si combat bi ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn surtout waa écurie Grand Yoff mbooloo ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax président bi ba ci membre fondateur bi entraîneur yi ñoom Jibi Samb ñoom Aada Baaxum di woo kull koo xamante ni nag yaa ngi yeewoo biir Grand Yoff di Modou Mbaye dafa am benn message moo bëgg nga jàllaleel ma ko waaw pour sama gars yi nga xamante ni ñi ngi jàpp ci bagage yi. macha allah. dañuy làmb bàyyi ñu làmb yow reporter nga. non li nga def sa yoon génn si dafa ngay tës kii lay bëre bari bari. waxal ma sama liste bi yow xaw ma ni seytaane nga. Ndoye Lumière marché monument. Seydou Sano international. Seydou Sano waaw di ko sant. Modou Sané international Abdoulaye Diaw di dikkoon. di Dukan. le futur maire de Grand Yoff. Angèle Fall. Angèle Fall. commandant John. waaw. Fouta production. di ko sant bu baax a baax. di kontaan ci moom Abo Mbacke Thiam. monsieur le maire Madiop Diop. di ko woo ci combat bi. convoi moto yi. waaw ñoom tam di leen woo ci combat bi. ñoom Bekay di ak ñoom Boubacar Camara. ñoom ñëpp père Boubacar Camara. ñoom Khalifa Sall. King Saliou ñoom madame Ba King Saliou aussi. ñu ngi koy woo si làmb ji mu ñëw bu baax a baax. I Dramé président entente de Grand Yoff. Formose Mendy doomu Grand Yoff. Serigne Galas ci Formose Mendy boobu dama fay taxaw. waaw. ndax askan bi yëpp ñu ngi koy xëccoo. waaw ñëpp ku
ci nekk mi ngi naan Formose Mendy sama jour Formose sama jour. waaw Formose doomu Grand Yoff la. waaw kon la muy def. waaw am na fu mu ko war a def. na ko jiital Grand Yoff jiital Grand Yoff. Grand Yoff yëpp a ngi lay xaar ci loolu. dëgg la. aja ñu dem ci ki nga xamante ni moom mooy Idramé. Idramé mooy président FC Grand Yoff. sëñ Galas Mbacke. sëñ Galas Mbacke ñu koy woo ci combat bu baax. Laay Afia. Laay bu Afa. mooy président Afa moom tamit ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax. Moussa Koné l'international aussi. Pathé Ba. Mbacke Ba aussi ñu ngi koy woo ci combat bi. professeur Sidibé. ñu ngi koy woo ci. commissaire Sarr aussi ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. chef Adama Ndiaye bu police Grand Yoff. des na ci ginnaaw. Modou di xamal mbokku diaspora bi ak sénégalais yi seen affiche.com code yi tijji na commencé nañ ko jaay. ko waaw. nañu dem jëndi seen code léegi ñu bañ a bàyyi ba jour combat ba jot wala mu def 2 jours. waaw pour ñuy profité ci plateforme muy. ba pare bàyyi ci loolu dafa am solo. ñu teel a jënd code yi. moo leen di arrangé parce que bu gënee jege. voilà boo leen ko yéexee jëndandoo bu bari bi mooy waral yenn jafe-jafe yi. nañ ko teel a jënd suñuy code. jërëjëf. aja Cheikhou Kouyaté capitaine. équipe nationale. Ousmane Sarr international. Ousmane Sarr. Sarren bi Aline Badara. waaw. Aline Badara. DG Ibra Seck. président ASC Grand Médine. DG Ibra Seck aussi. Fatoumata Niaba. Madame Ba. Basirou Samb. ville de Dakar. ville de Dakar. Abdoulaye Diop bu Sud Foire. Abdoulaye Diop aussi ñu ngi koy woo ci combat. Badara Kébé pro. El Hadj Bonbon. aussi ñu ngi koy woo ci combat bi. Madame Ba. Ndeye Khady Ndiaye. aca Giri. di woo Modou indi sa micro bi Modou ñu ngi am mbégte. indi sa micro bi. Modou ñu ngi am mbégte di woo kontaan waaye may ma waaw Modou ñu ngi am mbégte Giri même ma eggali après